kon caravane bi mi ngi woy fii ci biir Tivaouane le président Ousmane Sonko ànd ak li nga xamante ne mooy leader Yewwi Askan Wi di sillonné li nga xamante ne moom mooy quartier Tivaouane yi ngir saafonte ak askan wi. Assane ñu ngi lay gënee bu baax di ko président moom nee nañu ñu gënee bu baax a baax si TV partagé ko ne yaa ngi fi si président bi ñu ko suivre ak seen la nga xamante ne moo xew si Tivaouane moom laaj waay Ousmane Sonko ñëw tey ànd ak Khalifa Sall day ci Fall Cheikh Tidiane ki nga xam ne muy candidat département de Tivaouane moom moo nekk noonu si kaw oto bi moom ngeen di gis noonu si kaw oto bi muy candidat département de Tivaouane président Ousmane Sonko moom ngeen di seen noonu mu sol chemise bu weex bi sol mbaxane bu ñuul bi ñu bind le Sénégal mbooloo bu takku nag lañ fi gis ñoo ñëw teeru ko fi nga xamante ne muy Tivaouane Tivaouane nag dafa bokk si enjeu électoral bi ndax tey Tivaouane ak Thiès daanaka Yewwi Askan Wi bu ko gañee rek daanaka dina mën a am lu bëri si li nga xamante ne ay député moo tax daanaka il faut ñu jéem a xool nan la ñuy jéem a gañee fi nga xamante ne muy département Yewwi Askan Gi ak Wallu Sénégal mun ko gañee fi nga xamante ne muy département de Tivaouane. gars yi ngeen partagé live bi mu gën a yaatu. partagé leen ko dans toute l'étendue du territoire international ak national bu ko defee ngeen mën a xam lépp loo xam ne mi ngi xew ci campagne bi ngeen koy mën a suivre ci page président Ousmane Sonko noonu ngeen koy mën a suivre di xam li xew actuellement ñi ngi Tivaouane buñ fi jógee dinañ dem Thiès incha allah. jóge fa dem fan dem Mbour daal di dem Mbour fanaani Mbour incha allah. kon gis ngeen naaj bi tàng na jër waaye terewul mi am di jàmm yi waa Tivaouane génn ànd li nga xamante ne moom mooy caravane bu Yewwi Askan Wi lii di firndeel population Tivaouane cofeel bi ñu am ak wóolu bi ñu wóolu li nga xamante ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi. waaw di fàttali rek coalition wala intercoalition bii di Wallu ak Yewwi Askan Wi ànd fii si Tivaouane kon le président Ousmane Sonko mi ngi woy di saafanteeg askanu Tivaouane ñoom ñi bàyyi seen lépp ñëw ànd ak leader Yewwi Askan Wi ngir wër Tivaouane mag ndaw góor ak jigéen ñëpp génn di firndeel li nga xamante ne moom mooy seen cofeel ci waa Yewwi Askan Wi.
Et les balles sont dans les pleurs. Mais nous qui avons choisi de résister, aller au-delà de nos peurs. kon caravane baa ngi wéy leaderu Yewwi Askan Wi ak wàllu ànd ci biir Tivaouane ngir saafante ak askan wi xamal leen li leen yëkkati ak li war a tax ñu jàppale Yewwi Askan Wi ci élection législative yi nii. kon yéen a ngi seen leader Yewwi Askan Wi le président Ousmane Sonko le président Khalifa Sall Déthié doyen Habib ñëpp a ngi fi ñoom Cheikh Tidiane Youm talal ko loxo le président Ousmane Sonko wuyul ndeysaan kon ndeysaan lii lépp ci cofeel kon askanu Tivaouane tey génn nañ wane li nga xamante ne moom mooy seen ancrage ci intercoalition bii di Wallu ak Yewwi Askan Wi ngir ànd ngir mën a am li nga xamante ne moom mooy ndam bésu le 31 juillet. waaw di wéy rek di fàttali li nga xamante ne moom mooy askan wi ci jubluwaayu intercoalition bi ak région bu nekk ak département bu nekk
ñan lañ fa war a votel Tivaouane gi bokk na ci département bi nga xamante ne bu ñu demee bay voté dugg ci bureau de vote yi dinañ fa fekk bulletin Wallu fekk fa bulletin Yewwi Askan Wi waaye bulletin bi ñuy jël bu baax bi moom mooy bu Yewwi Askan Wi ndax Wallu ak Yewwi Askan Wi dañoo booloo ànd fii ci département Tivaouane ñu ne tànn ne Yewwi la nga xamante ne moom la ñuy voté kon waa Tivaouane nañ ko xamee noonu bu ñu demee ba su vote bi bulletin bi ñu war a jël moom mooy bulletin li nga xamante ne moom mooy bulletin Yewwi Askan Wi loolu day baax ñu koy fàttali kon caravane baa ngi wéy waaw ndeysaan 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 dafa ñëw feddali cofeelam ak mbégteem ak contentement am ci li nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko mu ne woon foog mu ñëw jox ko loxo wax ko li nga xamante ne moom la yëg ci xolam kon ñi ngi woyal li nga xamante ne moom mooy caravane bi fii ci Tivaouane kon ñi nga xamante ne ñu ngi suivre live bi ak fépp ku ñu mën a nekk képp kuy suivre live bi na nga fàttali say jegewaale na nga fàttali ñi nga xam ne leen fii si département Tivaouane bu ñu demee bésu vote bi bulletin bi ñu war a tànn moom mooy bulletin Yewwi Askan Wi donte dinañ gis bulletin Wallu waaye nañ xam ne Wallu ak Yewwi Askan Wi dañoo ànd ngir gañe la nga xamante ne moom mooy département Tivaouane kon bu ñu demee bésu vote bi bulletin bi ñu war a jël moom mooy bu Yewwi Askan Wi kon ñëpp ñuy seetaan nañ ko xamee noonu ñu ngi koy partagé ci commentaire yi baax na ñu expliquer ñi nga xamante ne ñoo war a voté alliance stratégique bi am ci diggante Wallu ak la nga xamante ne moom mooy Yewwi Askan Wi waaw ba léegi gaa yaa ngi wëy ñu ngi wëy rek di saafonteeg le président Ousmane Sonko di ko wax yëg-yëg bi ñu am ci moom kóolute bi waaye di ko jox la nga xamante ne moom mooy ndimbal di ko jàppale ci campagne bi ndeysaan kii joxewaat na 10 000 joxewaat na 10 000 li yëpp ci contribution bi jàppal ma jàpp la jàppal ma jàpp waaw mi ngi nii ñi ngi contribuer lii mooy Sénégal lii la li nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko woote maanaam dépassé nañ fa nga xamante ne politicien bi mooy jël xaalisam di financer ak di joxe askan wi ñooy yëkkati seen alal di financer la nga xamante ne moom mooy campagne moom mooy seen i leader ndax lan ndax gëm gi ñu gëm la nga xamante ne moom mooy seen i projet kon lii mooy Yewwi Askan Wi lii la Yewwi Askan Wi woote kon ñu ngi woy ndeysaan mag ndaw xale góor ak jigéen yëpp ndeysaan gis nga ne naaj bi tàng na lool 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 waaye taxul askan wi génn nañ ànd ak leader Yewwi Askan Wi ngir yëgal waa Tivaouane ne Yewwi Askan Wi dañ fay ñëwoon ngir jëflante ak ñoom wax ak ñoom ndeysaan ndeysaan lii day wane yaakaar ak yëg-yëg bi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi am nañ ko góor ñi jigéen ñi am nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi rawatina ci nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko ak ñi muy àndal. waaw ñu ngi woy di dox ci biir Tivaouane
ñi ngi wéy di dox ci biir Tivaouane ndeysaan xoolal ñii rek xoolal mag ñi ndeysaan ñëw wax ak li nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko ngir rek feddali seen cofeel ak yaakaar gi ñu am ci moom wala ak yaakaar gi ñu am ci li nga xamante ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi te gëm nañ ne leader yii nii ànd Sénégal tax leen jóg duñu mës a war duñu mës a tas seen yaakaar ndeysaan kon bu ñu jàpp ne ndaw ñi rek ñooy jàppale li nga xamante ne moom mooy coalition bi gis nañ mag ñi ndeysaan lii mooy Yewwi Askan Wi yéen a ngi dégg ndeysaan ndaw ñi di wax naan kenn fay ñu dañoo engagé kon lii mooy nouvelle perception de l'engagement politique ay ndaw yu jug conscient ne dañoo war a contribuer ci li nga xamante ne moom mooy liy soppi seen réew ba tax ñu jug di jàpp ci bépp projet boo xamante ne day suqali Sénégal ànd ak ña nga xamante ne ñoo gëm projet boobu muy le président Ousmane Sonko ak ñi mi àndal ndeysaan xoolal ndaw ñi da lay leer ne waaye di fàttali nit ñi rek ñi ngi ci période retiré li nga xamante ne moom mooy carte d'identité yi carte électeurs yi ñu dem jëli ko ba bés bi jot ñun ñëpp jug teel a jug dem voté massivement ngir li nga xamante ne moom mooy am majorité assemblée le 31 juillet 2022. déggal nee nañ kenn fayu leen dañoo engagé gis ngeen lii mooy contribution Yewwi Askan Wi mooy mi ngi contribuer ci changer li nga xamante ne moom mooy perception engagement politique lan mooy engagement citoyen lan moo war a tax nit ki jug rek de façon désintéressée ne dafa war a jàppale benn projet bi mi gëm ne day soppi Sénégal te du ci xaar dara luñ koy fay loolu ne avenir boo xamante ne bu réew mi war a am ci lu baax kon lii mooy Yewwi Askan Wi lii la Yewwi Askan Wi di jàngal la nga xamante moom mooy ndaw Sénégal waaw kañ waaw kon di fàttali rek ne ñi ngi continuer di wéy di dox ci li nga xamante ne moom mooy mbeddi Tivaouane caravane baa ngi wéy ci biir Tivaouane caravane baa ngi wéy ci biir Tivaouane caravane baa ngi wéy ci Tivaouane caravane baa ngi wéy ci biir Tivaouane ñu ngi ci yoon bi jëm kër Sëñ Mansour kon caravane baa ngi wéy ndeysaan ñi ngi gën a dem nit ñi di gën a ñëw naaj bi di tàng waaye doo yëg ne sax naaj bi tàng na ndax ku nekk yëgul naaj bi li mu yëg mooy projet Yewwi Askan Wi li mu yëg mooy mbégte bi mu am ci gis leader yi nga xamante ne moom mooy leader Yewwi Askan Wi ndeysaan waaw ndeysaan fu ñu romb rek nit ñaa ngi génn di wane seen cofeel seen mbégte ci accueillir la nga xamante ne moom mooy leader Yewwi Askan Wi ñi ngi wote seen mbégte ci accueil bi waa Yewwi Askan Wi ñoo fi tey ngir seet si leen ziyaare leen
kon caravane baa ngi woy ci biir Tivaouane ndeysaan xoolal gune yi xool leen gune yi ndeysaan nee nañ mooy yaakaaru ndaw ñi xaritu mag ñi ndeysaan gis nga gone yi ndeysaan xool ko mi ngi wax nan la xamee le président Ousmane Sonko nee na ko ci télé bi la ko xamee ndeysaan kon lii moom ndogalu yàlla la rek Sonko wax seen la caravane baa ngi woy dem caravane baa ngi woy ci Tivaouane presse beneen presse baa ngi nii waaw ndeysaan gis ngeen mag ñi lii moo gën a daw yaram mag ñi topp caravane bi di dox ngir lan am lu nu gëm ñii joxuñu leen dërëm ñuy dox ci naaj bi mar sonn xiif waaye dara waralu ko lu dul gëm bi ñu gëm ne ñii nii liñ leen dikk dinañ sàmmanteeg ñoom liñ leen dikk bés buñ leen botelee looloo waral yaakaar wii ñu am mu jaral leen ñu bàyyi lépp luñ doon def ngir topp la nga xamante ne moom mooy caravane bi kon engagement bi ak détermination bi ñuy am kon amul lenn la nga xamante ne mën na ko téye ngir soppi gi ñu war a soppi li nga xamante ne moom mooy Sénégal Wow! li mooy kër Sëñ Mansour président mi romb bunt kër Sëñ Mansour di saafante kilifa yi fekk ci bunt bi di leen nuyu
ngay ñaanal
15h30 fii ci Tivaouane ngeen gis ni nit ñi malgré la chaleur mi ngi tàng bu baax a baax sax tàng jër la def mais jeunes yaa ngi nii toujours engagé aux côtés du président Ousmane Sonko waaye itam ak yeneen leaders yi depuis sànq bientôt ñu boucler près de 1h30 de caravane dans les rues de Tivaouane vraiment population bi yëpp génn ñëpp génn di saafonte ak leaderu Yewwi Askan bi tey ci nga xamante ne moo di deuxième journée caravane nationale bu leaderu Yewwi Askan bi di def à l'occasion ci li nga xamante ni moom moo di campagne électorale législative 2022 donc loolu mooy situation bi actuellement fii nga xamante ni moom moo di Tivaouane naaj bi tàng na 15h30 moo jot heure bi habituellement ku xam bu baax a baax Tivaouane boo fi doon ñëw heure bi da ngay fekk ne nit ñi ngi seen kër yi di noppalu daanaka di sieste mais malgré la chaleur malgré le contexte aussi véritablement population yëpp ñu ngi ci biti di ngi toog fii di ànd ak ki nga xamante ne moo di le président Ousmane Sonko ànd ak ñeneen nga xamante ne ñoom ñooy leader wu Yewwi Askan Wi comme ni ngeen ko gisee de temps en temps caravane bi xaw a taxaw parce que Ousmane Sonko dafa am ñu muy saafonteel taxaw nuyonteeg ñoom ñenn ñi ay mag lañ ñenn ñi ay xale lañ lépp di wane li nga xamante ni moo di cofeel ak engagement bi nga xamante ne population bu Tivaouane moom la ñu am ci ki nga xamante ne moo di njiitu Pastef les Patriotes Ousmane Sonko ñoo ngi continuer caravane bi donc ñu ngi leen di bàyyi tuuti ngeen vivre un peu l'ambiance fi nga xamante ne moom moo di Tivaouane aujourd'hui comme niñ ko waxee mooy deuxième jour caravane nationale bu leader Yewwi Askan bi di def ci législative yi 2022 yi nii. Amis et chers internautes francophones et panafricains, éventuellement, nous sommes aujourd'hui ici à Tivaouane, une ville religieuse située à un peu près de 100 km au niveau de Dakar, la capitale. Aujourd'hui, la deuxième journée de la caravane nationale des leaders de Yewwi Askan Wi, portée par le président Ousmane Sonko, qui mène actuellement en compagnie des autres leaders comme le président Khalifa Sall, Déthié Fall, Thierno, Cheikh Tidiane Youm et Cheikh Tidiane Dièye. Ils sont tous là aujourd'hui. Il est 15h passé de 30 minutes ici à Tivaouane, sous une chaleur accablante, mais au moins la jeunesse est sortie massivement, comme vous le voyez. Il fait chaud, la température a grimpé, on est un peu plus de 45 degrés ici à Tivaouane. Malgré tout, 15h30, la population est sortie pour accompagner les leaders de Yewwi Askan Wi à l'occasion de cette campagne électorale des législatives prévue le 31 juillet au Sénégal. La coalition Yewwi Askan Wi, à travers ses leaders, qui entame aujourd'hui une tournée nationale, une tournée qui se veut de sensibilisation, de communion, mais aussi et surtout de sensibilisation pour que la première coalition de l'opposition sénégalaise portée par le président Ousmane Sonko puisse obtenir la majorité à l'Assemblée nationale et imposer la cohabitation avec le président Macky Sall. bu leen ko may bloqué leen waaye tey dafa daw. ay boy fe nee nañu ay Adji Sarr ay Adji Sarr
baax na baax na baax na rek mu jox ko lu koy yóbbu yëf yi. nañu fay fa sos boy na leen topp.
bu fekkee nii la ñuy jëm moom dañuy daw bu fekkee da nga jaar nii moom nii nga jaar wala nii rek te foo ci jaar di nga taxaw mooy jaar dinañ taxaw wàcc ñi waa Tivaouane non waa Tivaouane am ñoom seen oto. non ñii man di nga taxaw wàcc leen xanaa doo dem ak ñoom génne bi génn nañ. loolu ñu yóbbu loolu taxaw wàcc leen mooy département loolu ñu yóbbu di nga taxaw wàcc leen tàggatoo ak ñoom waaw ñoom la Le président Sonko mi ngi noonu.
Trépied baa ngi fi sama suuf tàng. Ficelle am ficelle fi. Kenn. Bye. Bye. Xaaral lemal kii bi. moom may noppal quoi ma defal la ko nii. non ñi seen kii bi la ñu wax. voilà dugalal ma ko sa bopp voilà. kooku ma de jàpp leen ma. mais jàppale ma ci ginnaaw mu ñëw sinon dañuy taxaw xaar. mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre page président Ousmane Sonko ñu ngi nii di génn fi nga xam ne muy Tivaouane fas yéene jël route nationale bi dem fi nga xamante ne muy Thiès Thiès la ñuy fas yéene dem nii bu ñu jógee Thiès fanaani Mbour incha allahu rabbi. pratiquement 16h jot na fi nga xamante ni moo di Tivaouane
comme ni ngeen ko gisee depuis 14 heures et quelques boobu lañ fa dugg boobu lañ dugg fi nga xamante ne moo di Tivaouane tàng na c'est vrai plus de 40 degrés mais jeunes yi ak mag ñi ñëpp génn nañ accompagner la caravane nationale des leaders de Yewwi Askan Wi comme ni ngeen ko gisee dañoo xaw a oto yi dañoo xaw a yokk rythme bi tuuti parce que nit ñi dañoo bañ a bàyyi président Sonko mu dem ak ñi mu àndal loolu moo tax di ñuy ànd ak moom gunge ko ba fi nga xamante ne moo di Carrefour incha allah ñu taxaw délivrer foofu benn message ça sera très bientôt incha allah muy message bi ñuy jagleel population ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy voté Yewwi Askan Wi fii nii ci Tivaouane. Amis internautes francophones et panafricains, vous qui suivez la page président Ousmane Sonko, aujourd'hui nous sommes ici à Tivaouane, ville religieuse dans la région de Thiès. Nous sommes à un peu plus de 16h00 qui est là actuellement toujours du monde qui est en train d'accompagner le président Ousmane Sonko et aussi les leaders de Yewwi Askan Wi dans ce qu'on peut appeler aujourd'hui la deuxième journée de la caravane nationale initiée par la coalition et les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. L'objectif, c'est d'imposer la cohabitation en emportant la majorité ici à Thiès et partout ailleurs au Sénégal. On vous laisse découvrir un peu l'ambiance ici à Tivaouane avec les jeunes de Yewwi Askan Wi.
à Tivaouane, les jeunes sont nombreux sortis. Comme je disais tout à l'heure, 16h passé na waaye jeunes yaa ngi ni ànd toujours ak ñi nga xamante ne moo di coalition Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko yéen a ngi koy dégg ci wéy yi nangu leen li yàlla defal Sonko c'est ce qu'ils sont en train de chanter depuis quelque temps. Ils sont des milliers de jeunes ñoo xamante ne ñi ngi accompagner caravane Yewwi Askan Wi fii nii nga xamante ni moom moo di Tivaouane. Naaj bi tàng na lool waaye jeunes yi dafa mel ni yëguñu ko lépp wone ko ci li nga xamante ne moo di engagement mais itam ak détermination pour yóbbu Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi ñu am majorité fii nii ci Tivaouane mais itam fépp ci Sénégal ba nga xamante ne Yewwi Askan Wi dina mën a imposer la cohabitation xeex li nga xamante ne moo di ngóor jigéen comme niñ koy waxee jamono yi yëpp yoo xamante ne mu di ay loo xamante ne lëmbee na réew mi Yewwi Askan Wi di projet boo xamante ne de plus en plus nit ñi ak ndaw yi ñu ngi koy gën a di jël fii ci Tivaouane ñoo ngi war a dem tout à l'heure fële bi nga xamante ne moom moo di Thiès la ville rebelle waaye jeunes yi bañ nañu bàyyi président Ousmane Sonko ak waa leaderu Yewwi Askan Wi ñu fekkee ñu dem fële ca Thiès ñu ngi leen di gunge donc ce qui fait que dina xaw a métti loolu ñu ngi protocole bi ñu ngi def lépp pour jéem a trouver un moyen ba fi nga xamante ni ñu départ dem fi nga xamante ne moom moo di Thiès. Amis francophones et panafricains, vous qui suivez la page du président Ousmane Sonko, nous sommes au jour 2 de la caravane nationale de la coalition Yewwi Askan Wi. Nous sommes aujourd'hui ici à Tivaouane, l'une des étapes de cette journée. Depuis 14 heures, un peu plus de 2 heures de temps, ces jeunes et ces milliers de jeunes, allons-nous dire, sont en train de chanter pour accompagner cette caravane et dire toute leur admiration et leur détermination au président Ousmane Sonko, mais aussi à l'ensemble des leaders de Yewwi Askan Wi qui est devenu un projet pour la démocratie, mais aussi pour la libération et l'état de droit dans ce Sénégal. Ces jeunes sont en train de chanter, ils sont en train d'exprimer toute leur gratitude, ils sont en train d'exprimer aussi tout leur espoir envers cette jeune coalition Yewwi Askan Wi qui a pour ambition d'imposer la cohabitation et de remporter la majorité lors de ces élections, législatives prévues le 31 juillet ici au Sénégal. Sonko yegsi na
Thiès mooy gën a garaaw waaye ma dem Thiès seen connexion zéro. Abdourahmane da koy gis da koy nuyu Abdourahmane Diouf la da koy nuyu. may ko mu ñëw.
de l'opposition sénégalaise, le président Ousmane Sonko, tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi, à la rencontre de celui de Dr Abdourahmane Diouf de la liste Aar Sénégal. Ils se sont rencontrés ici à Tivaouane, comme vous avez vu dans ces images. C'est important li ma doon wax ni moo di président Ousmane Sonko ñëw fii nii ci Tivaouane daje ak ki nga xamante ni moom moo di président Abdourahmane Diouf, j'y arrive. Président Abdourahmane Diouf daje ak ki nga xamante ni moom moo di président Ousmane Sonko fii nii ñu daje fi nga xamante ni moom moo di Tivaouane ñu saafonte mu wane ni lépp li nga xamante ni moom moo di li ëpp solo ci opposition sénégalaise mooy une opposition unie par les principes te principes yi moom mooy ñëpp dañoo war a liggéey ba nga xamante ne président Macky Sall du mën a am troisième mandat waru ko mën a laajte sax ndax amu ci yoon comme ni ko leader yi waxee donc ci loolu noonu la ñuy liggéey. Docteur Abdourahmane Diouf saafonte ak Ousmane Sonko waaye itam avec son ami et frère Déthié Fall ñu daje fii nga xamante ni moo di Tivaouane juste au carrefour donc loolu mooy situation bi actuellement bi ñu dajee mu di coalition Yewwi Askan Wi ak Aar Sénégal mu di affaire bu rafet boo xamante ne xam naa ni ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi opposé wu par principe dinañ ci kontaan bu baax a baax.
Yàlla defal Sonko Yàlla defal Sonko ay ay Allah Yàlla defal Yewwi Yàlla defal Yewwi Yàlla defal Yewwi ay ay Allah am solo ndeysaan Yàlla defal Yewwi Yàlla defal Yewwi Yàlla defal Yewwi
jeex na tàkk yow maa la wax lii différence day am de sama sa bopp waaw jaru ko woon de franchement aduna am ndeysaan namulay yàlla dabal yeeni dabal yeeni aduna